mbokk yi qualité bio moo leen indil produit góor bu tudd gam kattan nekk garab 100% bio efficace lool ci ñi am néew kattan ci wàllu sëy ñii gaaw a daanu ak ñi nga xam ne seen sperme dafa am problème te mënuñoo am doom ñii amee hémorroïde te mu sonal leen di seere wala amee ballonnement gam kattan boo ko jëlee mu traité ko cey gam kattan. jërëjëf Serigne Babacar Diop ginnaaw bañ la santee noonu mu nekk loo xam ne am na solo dañuy demaat ci li nga xamante ni nag askan bi da leen yitteel lool saa su ne muy wàllu hémorroïde ak ndoxum siti muy nekk loo xamante ni hémorroïde ba bëri façon da ngay dégg ñu la interne externe ñii ñëw naa la ndoxum siti bi ci toppam siti la wax yi bari na ci côté siti mu mel ni ay jàngoro loo xam ne il faut nga tamit nga xam ko dëgg pour mën leen traiter pour jàmm bi ci bopp mën a am jàmm. waaw. bu fekkee li ngay laaj ci wàllu siti hémorroïde ñaari yooyu ñoo bokk ndey ak baay kenn mënut am hémorroïde te amoo siti soo amee siti mooy jur nga dem ba commencé di gis sa yaram di tàng jër ngay commencé di seere say bët di lëndëm sa biir tëju loo xiif boo lekkee ñaari ko du suur bu ko defee nag foofu soo ko fajul après day indi hémorroïde ngay gis léegi dem ba nga xam ne fi ngay demee àll day commencé tëju soo nit ki war a dem àll day toog am na ñoo xam mën nañoo xëy dugg ci douche bi dara duñ ko génne mën nañ faa def 30 minutes 1 heure de temps wala lu ko ëpp dañuy mujj génnaat am ñoo xam ne mën nañ toog sax 3 jours 4 jours yoo xam ne duñu mën a dem àll fekk boobu siti bi commencé na nekk hémorroïde léegi bu commencé nag egg foofu ci lay commencé di metti ndiggu nit ki ndiggam di metti boppam di metti mu jàpp tànkam yi ak articulation yi fekk léegi siti bi jur na hémorroïde parce que feebar bu yàgg feebar bu si nekk bu demee ba toog ba installé day woo beneen morom ne ko mën ngaa ñëw fii moom neex na waaw mën ngaa ñëw dëkk si man dëkk naa ba pare léegi bu ko defee bu siti ñëwee ba dëkk day woo hémorroïde bu ñëw dëkk hémorroïde bu dëkkee ba am doole nga xam ne jàpp na say articulation say di metti say biir di jël ngelaw ngay seere parfois nga dem toilette sa mel ni dañoo rey xar muy nàcc bu doy waar dem ba commencé di génn nga xam ne boo demee àll pare pour nga toog day nekk problème léegi day woo tam après moom hémorroïde day woo impuissance mu ñëw. ok moom bu egsee day woo li nga xam ne mooy impuissance di néew kattan waaw mais sëñ Babacar tey boo amee ñett yooyu nga am siti ki hémorroïde néew kattan ñëw mais loolu est-ce que traitement bi benn traitement lay doon waa ilaa dafa laaj traitement boo xam ne ku ci nekk ak wàll bi fi mu war a jaar ak moom parce que loolu est-ce que du xaw a compliqué. waa xam nga lii ndey ji mooy siti kon ki ngay faj ci wàllu impuissance hémorroïde il faut nga fajaale ko siti pour mu door a wér te hémorroïde bu yàggee ba yàgg day woo prostate mu ñëw mbokkam moom prostate da koy woo mu daal di ñëw te prostate maanaam opération rek la ko garab tubaab mën dañ ko faj ci wàllu tubaab moom dañuy dagg prostate bi carrément sànni ko na le bu ko defee kooku moom dootul sëy ba génn man yu bu ko defee yooyu yëpp ñu filim feebar la yu fi yàgg yoo xam ne mag ñi amoon nañ garabam ndono loolu mu ngi fi ne nii yàlla degoon na tey ñun képp ku feebar yooyu dal boo fi ñëwee di nga wér incha allah te hémorroïde ba tey bu yàggee ba yàgg day waral ndoxu nit ki dem ba néew maanaam man yoom dafa dem ba néew ba dootul am doole léegi man yoom bu néewee mën naa seeg soxnaam du mën a am doom fekk yooyu yëpp ba pare tam siti dana yàq ndoxu góor moo tax fi ne feebar yi benn bu ci nekk bu yàggee rek day jur beneen boobu ñëw jur beneen moo tax en général ñi am problème hémorroïde maanaam balaa ñoo nekk mag balaa yàgg dañuy am tam prostate waaw dañuy am prostate
muy lu day waar sëñ Babacar mu mel ni ginnaaw si loolu tam bu ñu traité hémorroïde bi ndoxum siti bi comme wax nga ko léegi rek muy néew kattan di impuissance mu mel ni donc yow dafa mel ni favori bi nga am tey pour traiter ci wàllu impuissance dafa mel ni kour gi la ñuy dégg la plupart mën na defaraat góor gi ci boppam mën na ko defaraat ba mu delluwaat ci jamono. waaw loolu moo tax ñu tuddee kour gi parce que kour moom xam nañ ne moo gën a ànd. munoo dëbb te amoo kuur gën kese mënut a dëbb léegi nag kuur moom bu ñëwee rek lu mu fekk foofu ci biir gën gi day mokk te kuur da ngay dégg ci kuur mooy lu dëgër mooy loo xam ne itam dafay maanaam lu dëgër lu rëy xam nga lu jot waaw bu ko defee nag garab bi ñu tuddee kuur gi loolu lay def waaw dana tax nit ki awram dana jot dana dëgër dana rëy. muy lu am solo sëñ Babacar mu mel ni dañu ñëw ci hernie dañ koy faral tamit di dégg lu bari ñu bari xamuñu amaana am na ñu ko xam mais tur bi tey boo ko waxee ni tamit wala nga décortiquer ko ñu bari dinañ xam lan mooy hernie ak lan mooy sabab hernie ndax ak traitement bi ndax yomb na. hernie moom li koy sabab boo xoolee sax am na famille yoo xam ne feebar yooyu dafa leen yàpp lu mel ni hernie bu ko defee fi mu nekk day mel ni comme ñaari organes yu duggante. parce que hernie à chaque fois maanaam day mel ni loo xam ne dafa xotteeku léegi fa mu waroon nekk mu romb ko dugg feneen nga defee ki nga xamante ne mu ngi koy bëgg a am wala am na ko day mel ni comme genre bul bu def ngelaw nekk di baagante ci biiru nit ki di baagante fi ne bu nee bul noonu moom booy nan garab mën naa gaaw a dem mais su ko nit ki fajul bàyyi muy baagante di jóge ci naq bi di yëg ci biir bi parfois mu wàcc ba ci maanaam bu yàggee ba yàgg di wàcc ci biir bi di dem ci naq bi di wàcc ci biir bi day wàcc day gën di wàcc dem ba nga xam day wàcc xóoram yi di wàcc xóor yi di dem ci biir bi parfois mu gonflé bu ko bësee mu daal di yéeg fekk na yàgg na koo gis ci biiram mais xamoon ne hernie la bàyyi ko noonu nga defee nag dana àgg foo xam ne xotteeku mën naa yaatu ba boobaa sax lu opération mënu koo faj comprendre nga li ma la wax mais am na famille bu fa àggul moom bu ñëwee si ñun bu ñu naanee garab rek mu deñ waaw incha allah. muy lu am solo Serigne Babacar mu mel ni rek li nga xamante rek mooy suñu jamono ba léegi rek di ko doxal ba léegi rek seen jotaayu kàggu mag ñi sëñ Babacar mu mel ni tam nekk na loo xamante ni tam jamono parfois da ngay dégg ay biddéew yoo xam ne dafa dëppoo biddéewu doomu aadama bi dëppwul ak wala ñu ne ay wërsëgam a tëju loolu est-ce que réellement lu am la ci doomu aadama. waaw loolu dafay am ndax parfois biddéew nit ki dana kii parfois nit ki rawaanam dana gëlëm fekk ne dafa am lu mu jëfandikoo lu mu warta jëfandikoo wala lu mu def lu mu warta def parfois tam biddéewam dina dëpp fi ne am na ñetti waykat yoo xam ne fi mu ne nii jëm nañ lu nekk ngir siwaat te ñoom problème biddéew la ñu am waaw seen biddéew moo dëpp ñaar ñu góor lañ kenn ki jigéen la am na si nag ñoom si ñoom kenn koo xam ne moom biddéewam ak biddéewu Ousmane Sonko ñoo bokk kooku li koy taal mën nañu ko jaaree foofu bu woyee Ousmane Sonko rek ñëpp déggaat ko te dana dem ci àdduna bépp waaw. woy ko rek la wala dafa am lu muy àndal loolu lañu bëgg a xam woy ko rek directement te ñett nga wax yow ñett. daf ñuy woo rek bu ñu woowee daan ko wax ni muy def bu ko defee maanaam àdduna bépp dana ko voyager. daan na tukki di dem fu nekk waaye fi ne muutu sax génn Dakar gi. mais li mu jaaxal xam naa ne ku ci nekk ngi toog naan ñett yi nga wax dafa mel da nga ne ñaari góor benn jigéen sëñ Babacar loolu moom xam naa ku ci nekk ngi toog naan kii baa waxul ak man xëy na temps dama amul programme rek tax wala wa illaa tam loolu tam réellement lu wér la parce que tam askan wi am na loo xam ne boo ko waxee da leen a xaw a indil ay jeex-jaax. waaw lu wér la ndax ñun moom naka jekk ñu xamewuñu ci waxee suñu bakkan ak suñu sago. lépp lu ak suñu bakkan li ñu wax rek dañ koy wax ak suñu ànd ak sago wax ko. mbokk yi qualité bio moo leen indil produit góor bu tudd gaam kattan nekk garab 100% bio
efficace lool ci ñi am néew kàttan ci wàllu sëy ñii gaaw a daanu ak ñi nga xam ne seen sperme dafa am problème te mënuñoo am doom ñii amee hémorroïde te mu sonal leen di seere wala amee ballonnement gaam kàttan boo ko jëlee mu traité ko cey gaam kàttan